waaw journée bi moom macha allah parce que liñ ci daan séntu gis nañ ci lu kaw suñu jort parce que y a la présence une forte présence de la jeunesse te loolu yombul kon naa xam na ne dimanche bi ñu bëri ci la ñuy am jot pour reposer wu ñenn ñi ci la ñuy soxna yi ci la ñuy fóot seen i yére ak seen i yooyu pour préparer week-end semaine bi mais dañoo bàyyi lépp ñëw teew ci liggéey bi tey. waaw secret monsieur le maire moom mooy comme ni ma koy wax chaque jour rek fexeel ba am yëg-yëg ci jeunesse bi te lépp looy def ci jeunesse bi nga fexe ba déggoo ci ak ñoom ndax tout ce qui se fait pour vous sans vous c'est contre vous donc on est appelé à faire ce qu'on appelle une gestion participative une gestion citoyenne. booy def yëf da ngay oo ñi nga xam ne ñoom la concerné directement nga waxtaanee ak ñoom échanger ci ba boo koy def du indi benn jafe-jafe waaw loolu moom bokk na ci secret bi. deuxièmement muy am yëg-yëg ci ñoom ndax yëg-yëg weesuwul souvent des fois nga toog benn samedi nga woo ñëpp téléphone jaar leen nemmeeku leen ba xam ci luñ nekk ci biir woote boobu nit mën na la ci wax soxlaam bu fekkee ne mën nga ko nga def ko boo ko mënul nga orienté ko ci ñi nga xam ne mën nañ kaa def parce que loolu rek moo am solo adduna moom kenn mënul lépp mais day baax ngay diisoo ak nit ñi sans pour autant nga soxla leen comme lii loolu dafay yombal soo leen soxlaa rek dañuy mën a ñëw mais bu fekkee da nga leen a bàyyi rek saa boo amee activité rek nga leen di woo mbaa boo amee soxla ci ñoom rek nga leen di woo su boobaa day indi jafe-jafe te loolu yomb na ci politiciens yi léegi. waaw am na sûrement parce que mënta ñàkk mais comme ni ma koy waxee saa su ne commune Dalifort 56 maires la ñu am parce que 56 conseils municipaux la ñu am donc je pense que conseil bu ne it am na gox boo bàyyeekoo léegi nag ci yow la des mission bi nga xam ne assigné nañ la ko nga doxal ko soit nga ñàkk a doxal mais li am solo mooy bu la askan wóoloo ba fal la gox ba nga ne lépp lu mën a xew ci mairie bi fexeel ba waa mairie bi di ko yëg ndax conseil moom conseil rek la mais am na yoo xam ne mënu ko mais mairie bi am na loo xam ne moom lañ ko jox moom lañ ko cërale mën na ko léegi yow mi nga xam ne nag yaa nekk ci gox bi di gis yenn yi yow yaay interpeller mairie bi même s'il le faut sax nga déplacé wu dem xamal ko ñi nga ko war a xamal nga xam ne sa mission yow c'est déjà accompli waaw loolu ci laay profité di lancer appel ci à l'ensemble des conseils municipaux pouvoir comme opposition parce que Dalifort moo ñu ñor Dalifort a été créé depuis 1927 su ma juum kon xam nga lu yàgg la bu ñu yegsee ba 96 commune taxaw commune d'arrondissement ñu ñëw ba tey en 2022 ñu naan commune en plein exercice acte 3 bi moo ko indi kon je pense que bu ñu yàlla defee ñun ay ndaw ñu yegg si fekkee loolu suñu borom cërale ñu benn cër ci biir dëkk bi day baaxee ñu xam ko ni ñu koy xamee mooy kenn ku yàlla boole ci équipe bi rek wala ci conseil municipaux yi nga xam yow lan la ñuy xaar ci yow nga boo mënul def 100% yi nga def les 95% mooy c'est-à-dire bien représenter les populations li ñu xamul nga di leen ko xamal fi seen kàddu yeggul nga di ko yóbbaale loolu rek moo am solo jàmbaar amul kuñ dimbali am te suñu borom bu ñu cëralee te population bi defuñ ci liñ ci war a def day indi problème moo tax it dama leen di woo rek ci ñu ñëw jàpp ñu travailler dans l'unité dans l'harmonie parce que raison pour laquelle ñu ngi des conseillers de quartier yoo xam ne ci acte 3 bi moo ñu ko permettre conseillers de quartier yi dañ dans les 23 quartiers day tax lépp lu xew ci gox ba ak waa mairie bi dañ ciy am écho ndax le président du conseil quartier moom mooy ki nga xam ne mooy délégué bi te délégué bi c'est un auxiliaire du maire donc lépp lu mën a xew ci gox bi rek da koy xam lépp lu xew ci mairie bi it bëri na bëriwul li muy ump suñu délégué yi ñun bëriwul parce que lépp lu ñuy def dañ leen di woo waxtaan ak ñoom kon ñoom it askan wi en retour nañ jàppale mairie bi te bañ a xool Baye Diop APR la bokk bañ a xool Abdou Diouf Diop ci la ne bala ñu bañ a xool ci casquette boobu ndax buñ xesee falu toogatuñ fi ngir APR toogatuñ fi ngir CPG toogatuñ fi ngir AFP ni PS on est là pour la population kon donc ñun population bi la ñuy waxal nañ ñoo jàppale ñu ndax yàlla moo ñu fi teg te moo ñu fi mën a jëlee comme nag ñun la fi tegagum liñ leen di woo moo ñu ñëw jàppale ñu nit ñu jàppale leen ci li nga xam ne mooy seen i bëgg-bëgg bu ko defee dina gën a yombal wax dëgg yàlla relation bi collaboration waaw li may waxaat monsieur le maire mooy na gën a góorgóorlu gën a jël en compte li nga xam ne mooy doléance su dëkk bi di gën di déglu nit ñi di woyu téléphone bu baax parce que jamono ji buñ ñu falee rek benn Demba wala benn Samba bu la wooyee ñaari yoon jotu la danaan lim faloo tax ba moom it amul jot bu muy woyoo ñëpp mais saa bu paree na leen di rappeler parce que day gën a yombal liggéey bi ndax gars yi moom noonu dañuy wax rek leneen li ci topp mooy na gën a gëm boppam gën a xam ne moom la suñu borom fal moo gën a nekk ci au service de la population gën a bàyyee xel nag jeunesse bi parce que mën naa ne fu ñu àgg tey jeunesse bi moo ñu fa yóbbu te jeunesse dafa am doole ci gox kon moom na gën a fexe relation boobu gën a am solo
muy wax ak ñoom li nga xam ne mën na ko di leen orienter ci lu bëree bëri parce que y en a beaucoup de structures yoo xam ne ñu ngi fi d'après le conseil communal de la jeunesse FEDAF mu ngi fi structures yu regroupé jeunesse bi bari na fi Dalifort y a les ASC canaux yooyu yëpp bu ko utiliser mën na liggéey bi mën na yomb jeunesse bi dinañ am ak ñoom jàmm dinañ am ak ñoom salaam te duñ mës a réeroo